Sénégal réewu teraanga la ba tax na boo dalalee ay gan sa kër dañ ko war a yëg dañu war a toog fu nooy. sa néeg nag mooy fi ngay dalloo mën nga ko mën a décorer nu mu la neexee am salal bu yand bu am classe say bagage nag daara du taxawaalu ndax am naa armoire bu yaatu. sama bërëbu liggéeyukaay nag dama fi war a nekk à l'aise di toog lu yàgg sama ndigg du metti lépp lu ma soxla nag nekk ci table bi te neex a jot. di mën classé sama dossier yëpp te dara du ma réer. kon nag lépp loo leen soxla ci sa meuble kër wala mobilier bureau da nga ñu seet si fii ci Alba Trading. Alba Trading mu ngi nekk Sébikotane boo jógee Dakar jël péage bi sortie 12 bi ngay génnee boo jëlee terre bi nag mu gën a yombati. Maestro on the beat. Ville de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Quais Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Googlefi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où? Vous offre Sen Petit Galet Summer Fun Show. Depuis son investiture, Barthélémy Diaz a placé l'humain au cœur de toutes ses réalisations. Urbanisation et cadre de vie. Barthélémy Diaz transforme Dakar, créant des espaces de vie où chaque citoyen se sent épanoui. Je le connais depuis 1993. Pour la première fois qu'on est parvenu à faire le pavage parce que puis c'était sablonneux. C'était mal pratiqué. Pourquoi? Parce qu'il y avait tout le sable, le poussière et tout. Mais depuis qu'on a essayé de faire le pavage, on a été tous contents. waaw pavage bi nag lu ñu bëgg la ndax waa koñ bi ñu ngi commencé nooy daanaka premier taw bi nga xam ne taw na ko fii gis nañ changement bu mag bu ngand sax daanaka gars yi dañu sonnoon ci koñ bi nag fii koñ bi gars yi dañu sonnoon mooy pavage bi bu mu ñëwee changé na koñ bi carrément xar kanamu koñ bi fu mu toll nii changé na carrément nag da doon taa yu métti ba nit ñi sax da ngay bëgg a dugg koñ bi da ngay wiiri. Des voiries réhabilitées, des lieux de culte pavés et des jardins aménagés offrent un cadre de vie amélioré pour tous. Ensemble, marchons vers l'essentiel. Vous recherchez la performance et une meilleure connectivité? N'allez pas loin. Le Samsung Galaxy A15 5G est disponible chez Orange en promo au prix exceptionnel de 75 000 francs CFA REC. Waouh! 5G Samagaï. Bénéficiez après chaque achat d'un pass internet de 2,5 gigaoctets au dièse 141 dièse suivi d'1 gigaoctet par mois pendant 2 mois. Faites le bon choix. Optez pour le Samsung Galaxy A15 5G. Rendez-vous en agence ou sur boutique.orange.sn dans la limite des stocks disponibles. Orange. Gubi monyu saf tek ci bari feñante Gubi monyu saf di la jox ca warte Meoulalia dafay may doole mbégte kër gi la mbégte kër gi la mbégte kër gi la Lalia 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 Un produit Cosidi. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 ou Like numéro 10. Avec
la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa dama yëpp manif bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats bi Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier à carte de haute qualité fabriqués au Sénégal. Waa maman fii du yoonu manège bi de waa man kañ laa yegg. Chérie, kuy wan liyaan dafa fekk sa dëkk tëggul ak Distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. Spécialiste numéro 1 ci wàllu immobilier mooy Vision Holding Immo ak Vision Holding Immo jaaxle jeex na tey ma wax leen li tax ñëpp taamu Vision Holding Immo ñoom daal seeni mbir amul fenn jaay la terrain ba noppi tegal la ci bu la neexee sax ñu tabaxal la ko waaye yéen li neexul te nag li si gën a neex mooy ak Vision Holding Immo dañoo ànd ak jamono nag am ngeen possibilité am seen terrain mbaa ngeen am seen kër te nag doo leen sonn maanaam mën ngeen ko fay par échéance ak Vision Holding Immo tout est possible xoolal lii fii rek la am jaay la terrain doxal la sa procédure yëpp doo am benn jafe-jafe si toppatoo say këyit maanaam ay këyit yu leer ngay am ci Vision Holding Immo benn la ñu fi de Vision Holding Immo ñi nekk fii ci Zac Mbao si wetu clinique Nabi en face banque Sebao wala si 78 122 02 79 ou 77 883 68 68 Vision Holding Immo une nouvelle vision pour un nouveau départ. Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dougalfi, il y a tout. Dougalfi, téléphonie, tablettes et accessoires. Dougalfi électroménager. Dougalfi informatique. Dougalfi beauté. Dougalfi sport. Dougalfi bébé. Dougalfi jeux et consoles. Dougalfi Service vous offre pour votre maison et entreprise plombier, électricien, maçon. Pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dougalfi Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn ñu livré le ko ci nu mu gënee gaaw li ci gën a neex nag Dougalfi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dougalfi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dougalfi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dougalfi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Dougalfi, D-O-O-G-L-E-F-I. Dougalfi, il y a tout. Mané
démocratisé. waaw man la Mame Gor maa ngi dëkk Rufisque ak Moundiane. salaamaaleykum ñooy nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp ku nekk maa ngi leen nuyu sa tur ak sa sant di wax ne Mame Gor suñu xarit la ñoo doon ànd bañ nekkee xale ba màgg après nag yàlla def na moom di dem ay petit galle jàng way ba mën way di dem mais ñun ndam li rek lañ soxla yàlla dafa def ne ñun Tëngéej dafa neex. waaw affaire bi ñu ngi ciy def lu am solo ñu ngi ciy liggéey am solo gars yi ñu ngi ciy jàpp seulement ci Mame Gor ñëpp ñu ngi jàpp si affaire yi ñu ngi jàpp si combat bu baax a baax. waaw Mame Gor moom li ñu koy waajal chaque jour rek ndax Mame Gor dafa waajal boppam avant ndax Mame Gor moom bu jàngiwul rek mu ngi ci kër gi te saa su ne dañuy toog di waxtaan ak moom en tant que délégué de quartier en tant que bàjjenu gox yi ñëpp dañuy toog di waxtaan ak Mame Gor di ko ñaanal yàlla nag ci li nga xam ne moom la jëm yàlla na ko suñu borom may ndam te gëm nañ ne Mame Gor mën na am ndam ndax kii nga xam ne tey mooy way juróom tey liggéey na ko ci quartier bi ndax diina boobaak léegi mu ngi ci quartier bi waaye kenn mësu koo dégg ñu ni kat jote na fekk diw ak diw moo waral quartier bi ñëpp mobilisé wu ñu taxaw accompagner ko. mbégte ak contentement rek la may dikkee quoi parce que lii nii nekkul lu tuuti quoi lii lu rëy la dem ba bokk ci compétition bi gën a mag ci Sénégal laay wax loolu dem ba bokk ci sax waxtuma laa na nga ci joué ay clip non loolu affaire bu mag la waaw di sant yàlla nag bu baax a baax. jàmm rek mu dem ci jàmm dikk ci jàmm indaale ndam la daal wan yàlla daal moo xam comme ko ci jox rek ñu xam ne kooku la ko yàlla jagleel waaw ñoom ñëpp samay doom la ñu ko jël rek ma xam ne kooku loolu man la ko yàlla sédd waaye du ma sañoon nag fii la ko indi koñam. waaw li ma leen di wax moom mooy lenn la rek damay jël ndam man loolu laa leen wax chaque jour damay jël ndam bi mais ñoom sax ñoo ma koy teg damay naan da ngay jël ndam ma ne waaw damay jël ndam loolu la ñu wax chaque jour te man tamit loolu laa leen tontu damay jël ndam te am naa si yaakaar bu baax. benn candidat boo xamante ne franchement bi mu woyee c'est vrai que ne c'était pas facile yombul woon tey mais demoon nañ ba ne suñu waree éliminer kenn kooku bokk na ci yi nga xamante ne ci liste noire bi lay nekk. ah bon. wante. dafa am chance. parce que baal nga ñu wala baaloo leen. dafa am chance. xam nga lu tax mu am chance. lu tax mu am chance. parce que dafa woy ak Tafa Jarawi looloo ko sauvé. ah bon. il s'agit de Mame Gor qui a eu beaucoup de chance aujourd'hui. donc. waaw di wax affaire bi maa ngi ci woo ñëpp bàyyiwuma kenn suñu waa koñ tamit man gis naa ne ñu jàppee si affaire yi tout le temps nelaw loolu yëpp. ñu ngi jël affaire bi yëpp may romb ñu may ñaanal et tout man gis naa seen yéene si man quoi di wax daal ndam li moom dina teew moom incha allah dina ñëw.
moo tax nag ñu gën a pare lépp lu ñu doon def benn dañ koy def fukk pour jël li nga xam ne mooy final bii nii fokkate ko ci waa Géejo ci waa Pikine fokkate ko ci waa ñi nga xam ne ñooy waa Grand Yoff indi ko fi nga xam ne mooy waa Tëngéej ñu final Tëngéej moo jël ren championnat bi final Petit Gallé Mame Goor da koy jël mu gën a neex rek agaay Ville de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Clés Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Dougolfi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où vous ont offert Sen Petit Gallé Summer Fun Show.